إن الذين إلى سرسار قد وصلوا زيارتي فارقوا دارين يوزان. alhamdulilah si Moustapha Diop. di jiital moom suñu Cheikh Ndaw mu ànd ak njabootam yëpp ak taalibe yi. mu ñëwoon doon na ko jébal si ñoom. ñaata la. 1 million la. 1 million la. waaw waaw waaw. waaw waaw. nee na nag mi ngi lay siyaar di lay dénkaat boppam. di dénkaat ak njaboot yëpp nag. dina xamal ne yow yaa fi si ñëwaat. sa ndigal dong lay déglu nag. noo ko waxee noo ko bëggee noonu la koy defee. ndax wëy-juróom moo nga xam ne moo fi nekkoon noonu la àndoon ak magam yi. moom it bu ñëwee fekk la fi noonu rek lay ànd ak yow. te di la seereel ne yaay si ñëwaat ci ñun te amuñu benn bët bu lay xool bu dul bëtul ñaanal la nga yàgg te liggéey bi nga sumb nga yàgg koo ànd ak ñoom waaye Diop ñi ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ne moom mii yàlla bàyyi na ko suñu kanam ndaxte kat benn bopp benn dong la ci ñun te ñëpp àdduna sépp moom la ñuy xool ñun taalibe bi ak dooma yi njabootam bi ñëpp ñi ngi ñaan nga ñaanal lan suñu borom yàlla yàggal ko fi ba li mu yéene liggéey Sëñ Omar ànd koog yow ñu ànd koog moom ci barke Sëñ Omar nga ñaanal taalibe bi yëpp nag yàlla dolli leen ay xéewal yoo xam ne loo bëgg boo ko waxee ñu defal la ko na nga ko dëgg ci barke Sëñ Omar loolu daal moo doon ay kàddoom waaye mi ngi lay sant nag ci démb taxawaayu démb yeeg ñu tey yeeg yëpp te di la xamal ne moom daal mi ngi nii ak njabootam ak taalibeem ñi ngi sa gannaaw loo wax loolu lañ wax lu waxul amuñu waaw kay Diop ñu ñaan nag yàlla yàggal taxawaay bi ak ànd bi ci barke Sëñ Omar defatuma dara waxatuma dara man ñëw rek bu ndigal jógee moom lay jaar ñu dikk ñu seet ñu koy doxale nga te mu nekk ay jéego yoo xamante ne bii tabaarkalla ñu yàgg te sax sant naa leen bu baax. gërëm naa leen. ci seen taxawaay démb ak tey. maa ngi sama xel dal nag. maa ngi jàqoon naa kat. waaye léegi jàqatuwoo. lépp mat. léegi jàqatuwoo. maa ngi ñaan nag. ku yore sa dërëm. wala ku yéene sa dërëm ak sa wut ci man. yàlla yombal leen lépp. bu yombal du métti. yàlla yombal leen. maa ngi leen ko ñaanal. fan wu gudd ak gu wér. fii tam maa ngi leen ko ñaanal. kii naa daa tawal si mu tàggoo tawal si. allahu waaw. alhamdulilah sëñ Cheikh mi yaa jërëjëf mu tàggoo tawal si. amiin waaye yéen itam dara bañ leen jot. waaw. alhamdulilah إن الذين إلى سرسار قد وصلوا زيارتي فارقوا دارين يوزان. الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على ما عليك وعلى آله ورسوله أقسم بالسلام على بسم الله أكتب سليم وأبلغ العالم أكتب ما شاء الله liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke bi fi nekkal Serigne Omar nga xam ne da koo yëkkati woon woowoon njaboot Serigne Omar képp ne leen kenn ku ci ne man maa fi toog jotaayu Serigne Omar Serigne Mountakha mi nga xam ne yal na ko suñu borom yàggal woote liggéey bii nga xam ne kenn ku ci ne dégg na ko mu soñña ko ci mbooleem njaboot Serigne Touba bi rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la seen maam àndoon ak Serigne Touba Serigne Cheikh Mbacke joxoon ndigal bépp taalibe tàmbalee ci Serigne Assane ba ki gën a tuuti ci kër Serigne Omar bi kenn ku ne mu tagaloon la aw saas kon nag liggéey baa ngi noonu dale ba nga xam ne moom lañ joxoon nag Serigne bi nee na agsi nañ le 28 boo ngeen seetaanee ci biir vidéo bi dana am beneen bi ci topp boo xam ne waa kër Alaaji Mbacke Samb andi nañ fi million tàmbalee ko Serigne Cheikh Ngabou Diop ak njabootam andi nañ fa million tàmbalee ko kon yi nga xam ne ñoo ci des muy njaboot Serigne Omar bi Serigne bi nee na mi ngi leen di soñu liggéey boobu képp ku seetaan vidéo bi nga xam ne nag dale ba nga xam ne joxoon nañ ko jot na kon ñi ngi tàllal la ko ñëpp Serigne bi nee na mi ngi xaar ñëpp di leen yaakaar ci liggéey bi nga xam ne liggéey Serigne Touba la boo xam ne nag taxawaay ba nga xam ne Serigne Omar moo ko taxawoon ci njabootu Serigne Touba taxawaay boobu la bëgg njabootu Serigne Omar gi am ko ci taxaw ci kër Serigne Touba moo tax mu ci woo ñëpp bàyyiwul kenn nag képp ku yaakaar Serigne Omar Serigne bi nee na mi ngi lay tàllal sa loxo di la fàttale ne la nga xam ne moom la la dagaloon muy aw sas soxla nañ ko ci ñu ngi koy laaj wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu